ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def حكومة المصطفى عن كل مفسدة ولترى من خلقايا من جادهم بداء يا مالك الملك يا من جل الغواد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء يا مالك الملك يا من جل القوادر ارحم جميع الورى يا هاديا رداء ما تمخنا القلب من درار بجاي أفضل من لله قد لجاء محوت ما خنا والقلب من درار بجاي أفضل من لله قد لجاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك جيلي جي بوك طالبي نوغي لين دي نويو في تي كير سيرين شيخنا مباكي موم شيخ عبد الله di nuyu tey siyaare sëriñ Muntaxa Mbakke xalifatul am li taifal muridiya di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér di nuyu tey siyaare bu baax sëriñ Sidi Mbakke xalifab Cheikh Abdoulaye Lahat di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér bu ngeen gisee sunu jataay bii nag xam ne delsi nañu fii ci ëttub sëriñ Cheikhouna ngir barkeelu ak woote bisub Cheikh Abdou Lahat bi nga xam ne baaxoo nañ koo woote fii ci pàkk bu mag bii muy bis boo xam ne bisum ngëneel la bisum tonaw la bisum njariñ la muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori dëppook talaata 22 ci weeru avril muy bis boo xam ne nag bisub barkeelu la noonu ma ko waxee ba tax na saa bu egsee sëriñ bi di soññ ñoñam muy mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi te aju ci kër gi di ci soññ itam mboolem bokki boppam yi nga xam ne ñoom la séqal Cheikh Abdou Lahat di ci soññ mboolem bokki laqrab yi nga xam ne ñoo ko gën a jege di ci soññ ay taalibeem di ci soññ wëllëre yi ak xarit yi ak ñëpp di ci soññ itam fédération Maarif bii nga xam ne moo ëmb mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci Serigne Cheikhouna kon muy bis boo xam ne bisub màggal la bisub màggal nag nun ñëpp noo ko xam ndax sëriñ bi wonoon nanu ni nu koy defee ndax ku ne xam na ne bisub ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ ci jamono muy bis boo xam ne kero ba mu amee sëriñ Touba wax na ci wax ju rëy wax joo xam ne jar na kenn ku nekk ci nun foofi mën a nekk ci àdduna bi saa bu bis bee egsee nga delloo ci sëriñ bi njukkal saa bu bis bi egsee nga sant ci sunu borom waaye saa bu bis bi egsee nga jàngataat ko ngir taalibe gi nga xam ne mooy sunu njariñul àdduna du sunu njariñul alaxira nu man cee am loo xam ne danañu ci jariñoo ndax dundu sëriñ bii nuy màggalkat dund la goo xam ne dafa fees dell akuk taalibe dund la goo xam ne dafa fees dell ak njariñi àddina ak njariñi alaxira loolu nag moo tax tey ñu daje ci ëtt bii ànd ak fédération bii nga xam ne mooy fédération Al Maarif ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ bi ñu teew fi nag ci turu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy coordonnateuru fédération bi mu jot ndigal ci sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy sunu buntu ci sëriñ Touba ngir nu woote bis bi ngir mën koo ànd ak taalibe yépp ci kaw loolu dana nu jox sëriñ Masourang Sourang mi nga xam ne mooy porte parole fédération bi mu woote ci turu fédération bi ak turu taalibe yi su noppee dana nu jox sëriñ Abdou Lahat Gaye mi nga xam ne mooy wax ci turu président daayira yi fi teew yépp ak yi fi teewul ak bokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi leen di woo ci bis bi su noppee dana nu jox sëriñ Habibou Seck mu wax ci turu comité d'organisation bi ak ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi ci bis bi yépp su noppee dana nu jox sëriñ Cheikhouna Touré
mu wax ci tuuru ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te amee liggéey bi nga xam ne moo jëmee ci bis bi. su noppee nag danañu jox Serigne Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bu fédération bi mu wax ci tuuru Serigne Abdou Samad wax ci tuuru Serigne bi woote itam ci tuuru fédération bii nga xam ne mooy fédération al Maarif kon loolu mooy ni kàddu yi di tëdd. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki taalibe yi sappe yi ak xarit yi dëkkandoo yi ak am jàmm yi. ma surang Baye Fallou Serigne Cheikhouna Mbacké mu ngi leen di siyaare di ñaan Serigne Cheikhouna Mbacké yàgg fi te wér koo wax yéen na nga fi yàgg te wér. su loolu jàllee moom kàddu yu ndigal yu jaar ci nun ñu war koo rotal jéeme ko ci mbokki taalibe bi yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balu àq ñëpp tey bal àq ñëpp ci weeru teddu sell yi nu génne te ñaan yàlla bu mu nekk su mujj koor yàlla na nga ko fekk ay déwén yu bare su loolu jàllee ci ndigalul jëwriñ yu baax yu tedd yi ñu wax ñi dañoo war a wax ci turu fédération bi Maarif al Maarif ci lan ci bis bu màgg bu tedd ñu koy defal ko màgg ku tedd muy lépp ñëpp te lu ne ko ne ci biir muy Cheikh Abdoulaye Ahad yàlla na Sëriñ Tuubaa gën na ko fayal te tax na ci barkeem. amuñu bis bu ko gën a kawee nun ñi nga xamante ni Sëriñ Cheikhouna mooy sunu buntu Sëriñ Abdou Lahad mooy bis bi gën a kawe suñuy bis ci bis yu tedd yu sedd yu lislaam yi ak yu taalib yi muy bisu Abdou Lahad bi. mu mel ni am na at yu bari yu jàll waaye dañ ko war a waajal waa fédération bi yëpp ak mbokki taalib bi yëpp mel ni ren lañ koy doog a tàmbali. ci naka ci pas-pas ak dogu ak bëggante ak soppante ak jëlale ak jéggale ak di jëlale bu baax waaye am ci nag ak dogu ak jaayante goo xamante ni bu bis bu ñu àggalee ci màggal googu dañ ne gu mel ni mosu fee am ci nun suñu wànd fii fet gi ñu féete loolu la kilifa yi waxoon ne nañ ci fàttali mboolem daayira yëpp képp xam ne aju nga ci fédération Maarif ñu ngi la ciy woo bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu ndaw bàyyiwuñu kenn bëggin ñëpp teew ci ndax ku am lu may benn bis amoo lu may jénn jëmm bis boobee ñu koy jëmmal di ko màggal te muy suñ njariñu àddina ak lu àllaaxira di suñ defal te bu ëllëgee kon de sëriñ bi bu sañoon képp ko aju ci moom rek xam mooy sa bund sam laat loo jàppoon danga ko bàyyi te ànd ñëpp ñëw daayira nag di fédération bi moom obligatoire la ci ñoom lu waay jàppoon daayira bu nekk na ko bàyyi te jël ay membre yi daayira mag mbokki teel bi yëpp ànd ak ñoom ñëw màggal si fii ci kanam sëñ bi bu màggal gi jeex mu ñaan nu delluwaat ci liggéey ba toog déglu ndigal waa fédération bi nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daalee ko ci sëriñ Abdou Samad mii suñu coordinateur yàlla na fi yàgg te wér ak ñi ko seqal ñëpp ak sëriñ Mouhamadou Ba mii suñu président actif ak sëriñ Abdoulaye Dieye mi nga xam ne mooy suñu président d'honneur ak mbooleem mbokki teel bi julli yëpp ku bokk ci daayira bi noo ci bokki bàyyiwun kenn nag tàmbali ci suuf ba ca kaw wala ñu tàmbalee ci kaw ba ci suuf bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn bàyyiwunu kenn kon daal waa fédération bi ñu ngi woote bis boobu ni ko sëriñ Daam Jigal waxee di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori dëppoog bisub talaata insha Allah rabbi yàlla nañ ko tàmbali ak bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko alhamdulillahi rabbil aalamiin ci am ci ngërëmu sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Abdou Lahad lu jóge ci sëriñ Cheikhouna lawtan ñëw ba ci noonu ba daj taalibe ak julli yëpp te yàlla ba mu nekk nag su mët gi màggal sëriñ Cheikhouna Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ku wax yàlla na fi yàgg te wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf ngeen baal ñaq wa salaam auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Touba di ñaanal sunu sëriñ sunu kilifa gi dox suñu digg ak sëriñ Touba muy sëriñ Cheikhouna mu yàgg fi lool te wér di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne noo seq liggéey bi nga xam ni moom lañ sëriñ bi sant jamono bu ne nu di ko taxawee tam ñu yàgg fi lool te wér ba li sëriñ bi bëgg ci ñoom mu mën ko am ginnaaw bu loolu jàllee ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ni dañ koy yëkkati ci ndigal muy kàddu yoo xam ne suñu jawriñ sëñ Tafsir Kan moom moo ko war a wax muy wax ci turu mboolem daayira yi nga xam ñoo tënku ci Maarif kon ci kàddu googu dañuy yëkkati kàddu muy ndigal loo xam dañu ko jox kon ñuy soññi mboolem daayira yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew ñu xam ni kat màggal Sëñ Abdou Lahad saa boo xamee ni dugg nañ ci weeru koor rek képp ku di taalibe sa xel war naa dem ci màggal Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad nag ñun ñi nga xam ne ñu la ci yàlla boole doona war a doon ñoo xam ne ay royukaay la ñuy doon te yaakaar na ay royukaay la ñu fas yéene doon te moom la ñuy doon itam tax na ba yaakaar ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa amoon ci moom ba mu ganee àdduna
ni am naa ci moom yaakaar mbégte mu rëy rëy feeñ fa bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee ci liggéeyam ci taxawaayam mu feeñal ko ba adduna yëpp xam ko Sénégal yëpp xam ko war na ñun ñi nga xam ne dañoo topp ci Serigne Cheikhouna mi nga xam ne dañoo dann Sëñ Abdou Lahad di ko liggéeyal ba yàlla dogal Sëñ Abdou Lahad làqu nu des ak moom sëñ bi du yitteem lu dul li Sëñ Abdou Lahad bëggan te bokk na ci taxawaay bi mel ni ki bii ak yeneen taxawaay yi ci des nun li nu war mooy xar suñu tànk tubéy góorgóorlu bu baax a baax ba li sëñ bi bëgg nu am ko ndax bëgguk sëriñ bi ci la sunu soxla di saafaroo suñu yitte di saafaroo kon sëñ Tafsir Kane nee na mi ngi soññi mboolem daayira yi nekk ci biir réew mi ak nekk ci bitim réew ñu waajal ko bu baax te ñëw te teel a ñëw te kuy ñëw xéewal yi nga xam ne moom lañ daan indaale ci loo xam ne nii danañ ko jariñoo kenn ku ci na nga góorgóorlu bu baax a baax la nga daan indi nañ ko yokk ñoo ngi soññi daal mboolem daayira yi rawat nag ñi nekk ci biir dëkk bi ñi ci biir dëkk bi moom fi mu ne nii seen yitte warta doon leen lu dul màggalu Sëñ Abdou Lahad ndax nag ñii ñëw ñëpp ñun la ñuy fekk si ginnaaw ñun la ñuy fekk si nag ñun ñëpp ñun noo leen war a dalal ku war a dalal gan nag war nga ko waajal ba bu ñëwee mu am fu mu dal nga taxaw ko berndeel ko ba mu delluwaat te na nga xam ne noonu la ko daan defee mbaa mu defee ko nu ko raw kon nañuy soñ ñëpp di jégaluwaat ñëpp ñoo ngi ñaan suñu kilifa gii di suñu yaakaar tey ak bu ëllëgee ñu di ko sagoo muy sëñ Cheikhouna muy suñu borom feeñal ci kéemaan yàlla na fi yàgg lool te wér ba lim yéene liggéey Sëñ Abdou Lahad lépp mu man ko te nu ànd koog moom ni mu koy sàkkoo jamono bu nekk ci yërmandeem jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi fii ci pàkk bu màgg bu sell bi di kër sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad di waajal bis bu màgg bis boobee nag mooy ban muy màggalu Cheikh Abdou Lahad ñuy ñaan ci barkeb sëriñ Abdou Lahad ñu dugg ceeg bisimillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina te lépp luñ ci def mu dëppoog bëgguk Cheikh Abdou Lahad kon ñi ngi soññee ci li nga xam ne si ci la nekk muy organisation bi ci njiital sëriñ Dame Digal bis bi nag ni nga xam ne si noonu lañ ko baaxoo di waajale mooy saa yuñ xëyee ci suba si danañ jàng alxuraan ak xasida ba waxtu julli jot ñu julli defar xéewal yi delluwaat ci njàngum xasaay di ba ci guddi gi sëriñ Mara Seck ak ñeneen ñi mu àndal continuer ci njàngum xasaay mi leneen la ca dolleeku waat muy ñi ngi soññe bu baax a baax ñi nga xam ne si ñoom lañ seqal organisation bi képp koo xam ne si xam na màggal xam ne organisation moo ko yore kon nag ñi ngi soññ ñi nga xam ne si ñoo bokk ci organisation bi ñi ne ci biir dëkk bi ak ñi ne ci biir dëkk bi ñi ngi soññ ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax li nga xam ne si mooy defar màggal gi mooy organisation kon nag ñi ngi ci woo mboolem képp koo xam ne si taalibeb sëriñ Cheikhouna nga wala ngay soppeem wala ngay wëlëreem ñi nga lay woo ci bis bi kon nag bis bii ñi ngi ci woo ñëpp incha allah talaata lay doon di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru wolof di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tubaab kon ñi ngi ciy woo ñëpp incha allah taala organisation yi nag ñi ngi leen di woo ginnaaw suba la màggalu Cheikh Abdou Lahad muy tolloog dimanche ñi ngi ciy woo ñëpp incha allah neen ko baaxoo defee bu ñu xëyee 8 heures danañ daje fii baas yi defar leen fi war a defar roñ bagage yëpp indi ko incha allah la ca toppaatin mooy àllarba ji incha allah lan fas yéenee dellawaat bagage yi loolu mooy ndigal li ñi ngi jéggalu baax di tuubal ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu aousu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi lazi yusalli ala nabi lil muntaxa musalli barki borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara tey jox kenn ku nekk wàccuwaayam di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ñuy siyaare baax a baax sëriñ Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad di xalifa sëriñ Abdou Lahad ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ba mu yeggale di soññewaat bu baax ci li nga xamante ni sunu borom dogal na ñu seq ko muy liggéeyal sëriñ Tuubaa bi sunu borom jaarale ko ci sunu wasila sëriñ Cheikhouna ñu bokk ñu ciy santaat bu baax nag waa fédération Al Maarif ci jiital sëriñ Mahamadou Ba ak ñi mu feggool ñëpp di ci soññee di ci woote ñuy woote ci kàddu ndaw ñi su ne ndaw ñi nag mooy ñi nga xamante ni ñun ñoo seq liggéeyu sëriñ bi te aju ci kër sëriñ bi bu nee nag liggéeyal màggalu Tuuba bu nee liggéeyu màggal Sëriñ Abdou Lahad ci biir kër sëriñ Cheikhouna li nga xamante ni mooy yell ci organisation bi bu nee organisation moom ñoo xam ni ndaw moo koy def ndaw ñu koy def nag nanu xam ni kenn ku nekk ci ñun la ci war mooy teel a ñëw
te waaj ko wàccaay woo xamante ne bu mucc ayib lay doon lépp loo xamante ne lu ci aaja la ci jëli ay bagage ak indi ko ak taxawu ko ba bis ba mucc ayib ñun la war kon fu waay mën a ne ci réew mi ci biti na nga xam ni woote boobee yow yaa ci jiitu kon ñu ngi ci woo góor di ci woo jigéen di ci woo mag di ci woo ndaw kaddu yi nga xamante ne nag moom la ñuy yëkkati képp koo xamante ni dégg nga ko ak foo ko mën a déggee nga dégg ko ci biir dëkk bi wala nga génn dégg ko ci biti dëkk bi xamal ni kaddu boobee yow lay waxal ngir ñu gën a takkuwaat gën a fonkuwaat li nga xamante ni mooy bis bi gën koo yitteelaat bu baax a baax a baax a baax a baax di delluwaat nag di ñaanalaat suñu wasila wii suñu borom def kiimaan ci ak fanam wii suñu borom féq aw fanam fan yu gudd lool te ak wér gunge ko ndax ni nga ko waxee rek yàggug sëriñ bi mooy sunu njariñ mooy sunu tawféex kon kenn ku nekk war nay saxoo di ko ñaanal suñu borom yàggal ko wéral ko ba lépp loo xamante ni yéene na ko ci taalibe yi yéene ko ci digganteem ak sëriñ bi yéene ko ci digganteem ak waajuram bi suñu borom dimbali ko defal ko ci tawféex woyfal ko ko toy ba matale ko comme ni mu ko bëggee ci barkeb Seexuna ci Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa kon ñoo ngi wàcc foofu suñuy kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen balu àq di leen bal àq di ñaan sunu borom boole nu jéggal di wax nag ci ndigalul sëñ Seexuna moom sëñ Abdou Lahat mi nga xam ni ñu duñu dañ ci di ko ñaanal mu gën a sunu borom gën a yokk wéram ak manam ak talam te mu defal na ko nun ñépp ba li mu bëgg ci nun ci liggéey sëriñ bi ak liggéeyal jullit yi mu am ko ci ñun ba mu kawe njort ñun nag ñu ngi waxit ci turu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ni mooy coordonnateur di responsable moralu fédération bi ak bureau fédéral bi yépp muy ñi nga xam ni ñu ngi ànd ak man ci liggéey bi ñu jege wala ñu sori ak kilifa yi nga xam ni ñu ngi ñu gunge ci liggéey bi di dalal sunu xel bu baax ku mel ni sëñ Abdoulaye Dieye mi président d'honneur bi ba ci sëñ Pape Ousmane Gueye mi nga xam ni mag la kilifa la conseiller la ku laabir ku lewet ak ñi ne ci jataay bi ñépp di wax ak waa réew mi ak bitim réew daayira yi nga xam ni ñoo nekk biir Touba rawatina nga xam ni ñoo gën a jege ni ko sama mbokki taalibe yi waxee rek wax nañ ko ba pare dañ koy baamtu di ñaan ñoom itam lu ñu gën a feddal seen laxasaay ñu def ko ñi nga xam ni dañoo ne ci biti Touba it ñu xam ni ñii fi ne ñoom lañ fi nekkal ñoom leen di gàttandu waaye ñoo bokk liggéey bi di sant bu baax it wàllu organisation bi ni mu nosoo ci ginnaaw sëñ Daam Jigéen mii ba ci commission yu bees yii nga xam ne amal nañ leen muy commission scientifique et culturelle ak commission communication ci njiiti sëñ Cheikhouna Touré ak Seydina Omar Ba nga xam ni ñu ngi bootu ci ginnaaw sëñ Daam lu mu leen sant ñu def te it dafa naan la ñuy ñaan mooy bu ñu leen gis ci lu mu leen di lu ñuy tere loolu moo indi tey jii jataay bii chaîne yi fi ñëw ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm muy Almaarif TV di Soldat TV di Belel TV wone ni ak yokk gu wér am na ci mbir mi ndax appel bi yaakaar naa ni ba ñu koy def daaw communication bi am na solo waaye nag yaakaar naa ni yeggul fii loolu lépp ci yokk la bokk ak ci nangu lanu cay teg nag mooy ni sama mbokki taalibe wootee ci bis bi damay jaar fi ñu jaaroon rek gën a firli sunu woote ndax sëñ Masorang wax na ko sëñ Tamsiir ci kàddu sëñ Abdou Lahat Gaye wax na ko sëriñ Basir nu mu tuddi sëñ Abibu Sekk ak sëriñ Cheikhouna Touré yaakaar na ne ku ci ne dangaa feddali sa laxasaay ci woote bi la ma cay dolli nag mooy bis ba na ñi ñépp màng ñëw màggal ci sëñ Abdou Lahat waaye rawatina ñi bokk ci fédération Maarif nañu ko marqué nañ ko màndargaal ci liggéey bi nga xam ni sëriñ bi sant nañu ko
liggéey bi nga xam ni sëriñ bi sant nañ ko te ñun ñëpp nu xam ko ñun taalibe yi kuy ñëw na nga ci bàyyi xel ba loo mën ci jaayante ci bis ba màggalu Sëriñ Abdou Lahad gii liggéey boobu na ko marqué bu baax yaakaar ni li may wax mbokki taalibe yëpp xam nañ kon loolu daal bokk na ci li may wax di wax ni ñu ngi ñaanal sëriñ bi waaye nu ngi koy santaat ndax am na benn thème boo xam ni yaakaar naa ni sëñ daam dina ci dem bu demee ci programme bi am na plateau bu ñu bëgg a def boo xam ni bu ko yàlla dogalee ñu def ko ci yitte ci maanaam Sëriñ Abdou Lahad ak yitte daal xam naa gën naa yaatu noonu thème ba waaye noonu laa ko mën a waxe waaye loolu de ñun ñii de yaakaar naa ne am nañ ci modèle bu wér ci suñu sëriñ bi muy sëñ Seexuna xeebalul kenn dara ñeewante nañu lool fonk nañu lool nun noo waroon a dem ci moom di màng di dem ci moom mooy màng di ñëw ci ñun lépp loo nar a yëkkati mu mel ni dafa diis moom moo la koy woyofal kon boog loolu dong doy nañu référence doy nañu modèle doy nañu war a jàppoo doy nañu war a góorgóorlu doy nañu war a xal bu sedd guy ci li nga xam ni moom lañ koy defal te li mu nu wax day mooy def ni ànd leen dimbalante leen sagalante leen toppante leen moom la sëriñ bi wax kon loolu ñu ngi ci sant bu baax di sant mbokki taalibe bi yépp nag ci waggar gi ñu waggar ci fédération bi nu ngi wooy mbokki julli yépp nag ndax fédération bi daa war a woote waaye fédération bi daa war a teeru kon bépp jullit bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci réew mi ak bitim réew ñu ngi la ciy woo di ko woote ni ko waa kër sëñ Abdou Lahad yépp wootee nag di ñaanal sëñ Siidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy xalifa kër gi sunu borom moom gën a yokk wéram gën a yokk manam ba rakkam jii di sunu kilifa di sunu bunt sunu wéeruwaay moom itam lu mu bëgg ci moom mu am ko asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokki jullit yi woote baa ngoog di woote Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad nu àndoon ko ak mboolem mbokki taalibe yi bis ba nag bu nu ci eggeeg jàmm bu nu xëyee 8h dana nu jàng alxuraan ak xasaayit sëriñ bi nee na bis bi mi ngi ciy woo mbooleem daaray alxuraan yi ak daaray kaamil yi ak kuréelu xasaayit yi ak duruskat yi ak mbooleem ñi nga xam ne xam nañ leen ci dundal bis ci anam gu mel noonu sunu jàngee alxuraan ba 13h muy benn waxtu ci bëccëg dana nu taxawlu julli tisbaar bu nu jullee tisbaar ba noppi sëriñ xaadim dana xatmu kaamil bi sunu noppee nag 14h dana nu tàmbali réunion bi nga xam ne wala ndaje bi nga xam ne fédération Al Maarif baaxoo nañ koo def di ci daje ak mboolem bànqaasam yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew suñu ci noppee nag bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi 17h dana nu tàmbali ngont mi nga xam ne Serigne Mouhamadou Mara Seck daana ko fi amal ànd ko ak mboolem jàngkati xasaay yi nga xam ne ñoom la ko seqal su ngont moomu wéyee ba timis bu ñu jullee timis ba noppi dana nu ko wéyal ba 8h30 suñu eggee 8h30 nag am na benn plateau boo xam ne moom la Serigne Mouhamadou Ba mi doon junj dana nu ko fi amal ngir waxtaane Cheikh Abdou Lahad muy Cheikh Abdou Lahad thème bi ñu ko tudde nag mooy Cheikh Abdou Lahad màndargam yitte ju kawe dana nu jàngataat ak dundam dana nu jàngataat ay jëfam ak ay waxam ngir man cee dunde nun yitte ju kawe sunu digganteeg sëriñ bi lépp nag nu jàngataat ko ci aw doxinam ak am njàngaleem suñu jógee ca loola nag 22h kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu maarif muy kuréelu maarif national bi nga xam ne moo fi ne moom mooy wéyal njàng mi ba 0h muy minuit bu 0h jotee nag dana nu jox sëriñ Góora Seck bu sëriñ Góora Seck jàngee ba noppi wala dana nu jox sëriñ Suley Kan bu sëriñ Suley Kan jàngee ba 1h dana jox sëriñ Góora Seck bu sëriñ Góora Seck jàngee ba 2h dana jox sëriñ Abdou Diouf sëriñ Abdou Diouf mooy jàng ba 4h bu noppee jox sëriñ Mara mu àggale li des ci guddi gi kon loolu mooy programme bi sëriñ bi nag nee na mi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwul kenn mi ngi ciy woo jullit ñëpp di ci woo taalibe yëpp di ci woo xarit yi di ci woo wëllëre yi di ci woo dëkkandoo yi ak am di jàmm yi nee na nag mi ngi jiital ci woote bi fédération bu mag bii di fédération Al Maarif di ci profito itam di woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak soppee Cheikh Abdou Lahad yi ak fu ñu fi mën a ne sëriñ bi nee na kon mi ngi woo ñëpp bàyyiwut kenn màggal gi kon le 22 avril lay doon dëppook talaata 23 ci weeru kori yàlla nañu ci sëriñ bi yóbbu ak jàmm te nu fekk ko ak jàmm te màggal ko ni ko sëriñ bi diglee te sëriñ bi nangul nu ko te lépp luñ ci def doon aw yiw barakat Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
mu ñaanal nu ci liggéey bi nga xam ne ci ndigal lañ ko doon def mu sant na ko moom mu tëjal ñu ko insha allahu taala ci ñaan ndax am ci ñëw waaw maa ngi koy def leen ñaanal gis ñëpp daal daa nga jëlee parce que yii ñuy def itam jëm ma tax ko ñu def sëñ Tuubaa jàppale ba liñ ci bëgg liñ ci yéene lépp ñu am amiin boo xam ne ñu kawe seen jot lay doon sëñ Tuubaa bismillah sëriñ bi nee na ngeen teewlu yéen ñëpp ñaan gi mu leen di ñaanal di ko ñaanal ci taalibe bi yëpp ci sëriñ Abdoulaye la ko jële bi nu ci ñaatal defar bu yàqu wees rek far tey ak bu ëllëgee lu ci waaye nag nga bëgg nga fas ko ci pas-pas ak gore ak jom ak ba sëblaat bañ ko boole dara ànd ak yar bu mat sëkk ak teggin yu mat sëkk ñu tàmbali liggéey bi si sama àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin teg ko ci loo xam ne teg ko ci loolu seeb laat nu mu ko def baax yéen baax ñoom ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def